def na tuuti waaw. tuuti. kon nag mbir yi xanaa dañoo war a tëbal ñu war a def. waaw heure sinistre yi moom daanaka mooy àggale bi. kon fu mu toll rek ñu bàyyi ko. waaw li nga xam ne noonu la bëri dimbali ñaar te kenn rek la ci mën a dimbali ci gën a ragal yàlla nga war a jëkk dimbali bu fekkee ne ragal yàlla lu nëbb la luñ xamul ki nga xam ne moo ëpp jëf yu baax yu mën a seedeel moom nga war a jëkk dimbali te dimbali itam bu fekkee ne ki ngay dimbali ku jubul la nga seet ca lan koy dimbalee bu fekkee ne li ñu koy dimbalee daf ciy jëf lu naqar yàlla da nga ciy jëf lu yoon bañ dimbali nga ko ci mooy moo qaala Imaam Sallallaahu alayhi wa sallam man aarama qad iktasab ilman wa maa li ghayri dunyaahu nasab fa innahu shaarakahu fii maa janaa ka baa'i sayfi bi listin kamuna képp ku dimbali jëmm joo xam ne day moy nga dimbali ko seen lu mu mën a gën a moyee yaa ngi mel ne ku fekk brigand boo xam ne reykatu nit la ku perdre nit la nga jaay ko jaay kon la mu def yéen a cay bokk comme communauté bi nga xam ne moom la l'islam samp wax leen ñu war ci ñoom ñu war a jëfe jullit bi itam gannaaw bi nga xamee ne mel na ni mu war a mel kenn ku nekk mu ameel lam la war a ameel am na posture bu war a jël ndax suñ borom ni te suñ borom nanguwu la séddoo dara ak xol ku fiir la lépp loo ko boolee ci xol mu bàyyi fa loola toccalaat loola kon moo tax ragal ak yaakaar boo ko def kenn ku dul yàlla nit ñi li ngay li ñu nekk say mbokk ak li nga leen di wormaal li ñu leen di yéene li nga yéene sa bopp say aajo ak say njàqare doo leen ko tawat mukk ci sawa bés ñu jëriñ la ci dara yàlla ngay tawat say aajo moom ngay tawat say tiis ak say naqar ndax moom mooy aji mën ji kenn mën ko moom ñun ñu nekk ci sa biir xol ci sa diggante yàlla da ngay leen di wan gannaaw te la doyloo nag ci li la dal xam gi ko yàlla xam nit ñi ñaari bët nga leen war a xool bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bëtu sharia ci nga leen di jaarale ci yoon ci nga leen di digale lu baax ci nga leen di teree lu bon ci ngay taxawalee ab gëtam bu fekkee ne ku ñu war a gëtam la ci ngay gàddaaye ku ñu war a gàddaay ko xam ne jëf na lu war ñu gàddaay ko waaye bëtu xaqiqa bi ci ngay jéggale nit ñi li ñu la def ndax loolu bi nga wóolu ne ñu ngi nekk ci mën suñu borom moom moo leen di def la moo leen di bàyyi loo doo leen jàpp mukk bu nga jëfee jëf ju bon doo leen ko jàppee ngay sàkku seen ngant ci bët bu ñu defee du ñoom mooy bëtu xàq bi nga xam ne moom leen war a xool kon doo leen jàpp mukk li nga xam ne wuute nañ ko yow wala jëf nañ ko ci loo bëggul wala ñu lor la wala nga sàkk si ñoom loo xam ne defaluñ la ko bañ nañ ko ndax xam bi nga xam ne ñoom kon ñu ngi ci xablatu suñu borom ak matam suñu borom moo leen di jëfloo ci sañ ñu ko bañ ndax kon ci la mën a may wala mu xañ la yàlla doon na du keneen waaye nag jullit ñi na nga fexe ba fegal leen say lor na nga fexe ba bañ a lor benn jullit te na nga leen jox seen xaq yépp bul garde xaq kenn na nga leen jox seen xaq yépp lor bi ñu lor itam na nga ko nuyu ngir jëm yàlla boo defee loolu da nga matal seen xaq boole ci nag nga boole ci politique bu laa biire ak nit nax nit jëm ko yóbbu ci yoon yàlla ak yërmande ak ñeewant goo leen di ñëw te bu leen añaani mukk li leen yàlla jox jëm gi nekk la ko yàlla jox nañ ko yéene na nga rafetal say jikko ci nekk bi nga nekk ak ñoom ak jëflante bi nga jëflante ñoom ci zahir sa biir nag na nga ko jox yàlla rek bu jox lenn lu dul yàlla sax sa xol ci biir waaye na nga matali jullit ñëpp ci ñeewant ak ci jëfal lu rafet ak ci ñoŋal seenu der ci seenu fàddu ak seenu teew ak jublu ñu ak nekk nit ku wóor koo xam ne ni ñu ko wóoru ba dénk ko mu matal loola la fu jot na fa la nekk ci lu baax mu dañ ko manqué mukk lor bi nga xam ne moom la lay jaam ñu lorit nag nga daw jëm ci sa borom rek tawat ko jàmbat ko te mu wóor na itam lor bi ñu lay lor kat xéewal la ndax suñu borom dana teg jaam loo xam ne xéewal la ndax bu fekkee nit ki xarit yàlla la te yàlla dafa fiir bëggul xolu nit ki leneen na ci
dana am lu mu def sa diggante àdduna wala sa diggante nit ñi ba doo jël jëm ci ñoom nit ñi duñu nekk ñoo xam ne ñoom nga def sa rasmaala xol loolu ko suñu borom def lu mu waral lu mu nattoo yonent yi ak si biir yi wala maa woo gaañu baax ñëpp léeg-léeg mu sàkk ci jaam ñoo xam ne daf koy xiir ci ñoom ñu di leen mettital dugluñ ci biir tëflee te sallim mooy xikma bi mooy ñu bañ a aju ak seen xol ak seen lépp ci nit ñi bu duwee bëti ko jublu yàlla wan gannaaw lépp lu dul yàlla ndaal nag fab sa alal joxe ci anamu dimbale moom ak ay dépense boo xam ci sa njaboot la wala ci jullit ñi wala ci koo xam ne jotul loolu dara nga di ko def ngir yàlla moom li ci nekk ci kenn mënu koo mook nag yooyu jooyam kenn mënu koo xam lépp loo xam ne itam day jëriñ jullit ñi ak lépp loo xam ne jokk bokk la nga def ko ngir l'islam loolu itam bu keroogee buñ koy fay buñ ko natt buñ ko peese buñ ko wàññi buñ ko meetare dañ koy sotti rek léegi waxtu woo xam ne bis bu màgg ba jot na ba nga xam ne jaam ñi jànkonte nañu ak njàqare ak naqar ak tiis nga xam ne keroog xëcc nañu jant ñi dañu bëgg laal bopp ñu ñi xet nit ñi di xuus ci seeni ñaq nga xam ne yëpp ñaq woo xam ne dox ci yoonu yàlla jubale ay bokk wala ngir dox jëm ci fa ngay jullee wala dox ngir yoonal ay jullit wala ngir faj aajo jullit génnewul ñaq woo wala ñaq woowu loola moo mën a saafara ñaq woowu nga xam ne yëpp ñaq woo xam ne loolu génnewu ko woon da nga ko layoo la nga xam ne moom nga doxee ba ñaq te bu lenn ci yooyu da nga ko layoo bu keroogee nga xam ne kenn ku nekk sa bopp doy na la nga xam ne sa jëmm jaaxal na la ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama dana am yéene kat bu suñu borom yéene la ñu yëkkati baaxam ne ana ñu daal liggéeyal jullit ñi ana ñu daal nekkoon ci service jullit ñi ñooñu daal di suñu borom daal dina leen aw ñu ñëw àjjana ci li dul naqar ci li dul tiis ci li dul njàqare xam ne loolu jar lu nekk mu ne loolu tax na kon ni ngay liggéeyal jullit ñëpp ngir jëm yàlla te bul ne kenn dugul woon man wala li ma la defal wala nga di ko gis jàpp ne mu ngi la ne mun may xoole